bismillahi rahmaani rahim salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi bu ngeen gisee njàngum xaside mii ak barab bi ñu toog muy barab bu tedd di barabu kër Serigne Touba Serigne Saliou Mbacké Najul Xadim yàlla nañu ko yàlla fayal defal ko la koy njortam fa mu nekk di ñaanal Serigne si Ahmadou Mbacké mi nga xam ne moo di jëwrinam ak mbooleem ay rakam ak mbooleem dongay daara yi nekk ci daara yi yëpp ñu ngi leen di siyaare di leen ñaanal jàmm di ñaan suñu borom dafa ñu njéggal goo xam ne daf ñuy jiit topp suñu ginnaaw mbokk yi jotaay bii li ko waral mooy li ko daan waral naka jekk at mu nekk mooy at mu ne sëñ bi danañu jox ndigalul bàddali tooli Xelkom ci mbàccum gerte tànn ko yóbbu ko ca barab yi nga xam ne fa lañ ko soxlaa loolu nag moo dellusiwaat insha allahu taala mu nar a doon àllarba dëppoog le 24 ci weeru novembre bi ñu nekk départ yi ci mbooleem gox yi ci biir réewum Sénégal ak li ko wër ñu wute Xelkom insha allahu taala ngir door liggéey ba ci alxames ja tombeeg le 26 loolee nag Serigne Saliou Sall mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ci Majmahun Nurayni fi Fawaa'idi Daarayni yebal na fi ndawam li nga xam ne moo topp ci ginnaawam muy Serigne Cheikh Jenn yàlla dogal mu féete foofee ci Daaru Salaam ak ñi muy àndal liggéey bi ci Daaru Sakor insha allahu taala bokk na ci ñi fi teew dina jël kàddu kon waaye bokk na ci ñi fi teew Serigne Abdou Ndiaye mi nga xam ne moo féete Ndakaaru ak li ko war yebal na Serigne Mor Fall moom itam mu jël ci kàddoom insha allahu taala ngir leeral li nga xam ne nii mooy liggéey ba ak fa ñuy faral dal insha allahu taala muy Daarul Mohin ak Daarul Xudus bokk na ci Serigne Souhaïbou Saliou Ndoye moom it dina jël kàddu waaye kàddoom mi ngi koy jox ki nga xam ne mooy Serigne Mam Mor Kan mooy wax ci kàddoom ndax moom it diggante Daaru Salaam ak Lagan insha allahu taala mooy barab ba nga xam ne fa lañ moom la ñuy bàddali waaye laataa loolu itam Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne mooy jëriñ ci wàllu liggéey bi fii ci Touba di dem ci tool yaa ka dikk di yàlla di wax ak sëriñ bi itam Serigne Moustapha Guèye moom yi dana jël kàddu moom it leeral ci wàllu itam transport bi ak li nga xam ne mooy xeetu gasoil bi ak numéro yi nga xam ne buñ ko ci jokkoo ak ñoom insha allahu taala lépp dana àgg coleet kenn ku nekk ci ñoom nag bu jëlee kàddu ak jëriñ ya ñuy àndal insha allahu taala liggéey bi danañ ko leeral kon ñi maase déglu. waaleykum salaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di wax ci turu Serigne Saliou Sall mi nga xam ne moo jiite mboolem dongoy tarbiya yi nga nekk nga xam ne ñoo jaar ci loxoy Serigne Saliou Mbacké ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ngi wax ni li ñu fi dajale mooy ni ko Serigne Afé waxee léegi rek muy liggéey bi nga xam ne Serigne bi daanaka sant waa kër Serigne Saliou muy dongoy tarbiya yi muy liggéey bàddali tooli Xelkom bi ba ak la mboolem la ci aju lépp Serigne Saliou nag mi ngi wax ni mi ngi fàttali mboolem ñi nga xam ni jaar nañ ci loxob Serigne bi ñi ngi leen di fàttali ni liggéey bi kenn ku ci nekk na nga bàyyi xel ni foo mën a nekk lépp lu ca war yow la war bu dee ab liggéey yow la war bu dee lu ñuy joxe yow la war bu dee lu ñuy xalaat bu rafet wala yitte yu ñuy dox yow la war kon ñi ngi soññu ñëpp ci addi yi nga xam ni mi ngi jëm ci liggéey bi ak jumtukaay yi nga xam ni ñi ngi jëm ci liggéey bi liggéey bi nag tërale nañ ko tëralin woo xamante ni suñu affaire leeral na ko léegi muy jox nañ ndigal Serigne Moustapha Guèye mi nga xam ne moo jiite mboolem organisation bu aju ci biir Xelkom mu jiite mboolem daaree fa nekk yëpp juróomi daar yëpp ba ci Lagan muy juróom benn yëpp ñi ngi ko teg ci loxol Serigne Moustapha Guèye moom it ña nga xam ne ñoo yor daare yooyu doog a tegu ci moom kon lépp loo xam ne lu fa aju la ak loo xam ne lu fa yittewoo la ñi ngi ko teg ci loxol Serigne Moustapha Guèye dana dikk fii leeral ko boo xamante ni jóg nañu kon leneen li nga xam ne moom lañ ciy dolli muy mbooloo mi nga xam ne ñoo mbooloo yi nga xam ne ñoo fasantikoo te ñëpp doon benn nag ñenn ñu ne nekk ci daara ñu ngi leen di gën a bàyyiloo xel liggéey bi ci li nga xam ne moom la sëriñ bi doon digle ci sellaayu liggéey bi ci jëf ak sellaayu liggéey bi ci addee yi nga xam ne moom lañ koy jëfee ñi ngi koy fàttali suñu bopp di ko fàttali ñëpp di ñaan suñu borom defal nu ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam te am tawfeexi jëf ci sunu kattan ak ci sunu addee ci barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah rajim bismillahi rahmaani rahim barke Serigne Saliou ñoo ngi ñaan ci barke Serigne Saliou liggéey bi ñu dugg yàlla nañ ci am dolli koo ngërëmi Serigne Saliou ci saa borom yàggal fi Serigne Cheikh lool moo ki rakkam te li mu yéene ci liggéey bi lépp suñu borom def ko mu amee ko na kawe njortam ñu ne ñu amee ko na kawe njortam ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp tey woote ci turu Majmahun Nurayni bépp ñun ñi nga xam ne ñun lañ féetale wàllu liggéey bi muy saytu daara yëpp ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax tey woote ñi nga xam ne nii ñoom lañ àndal liggéey ñu ñu daan jàppale lu mel ni transporteur yi nga xam ni ñoo ci ëpp solo ak ñi nga xam ne dañu daan dimbali ci wàllu gasoil ndax gasoil boobu lu mu néew soxla nañ ci lu mu néew 15 000 litres loola nag xam nañ ne kon luñ war a fasoo la
ku ñu ci jàppale ku nit ñu ngi la ci tàllal suñu loxo bëgg nga jàppale ñu ci waaye nag mi nga aji nag ci ñu sellal jàppale gi bu baax a baax noonu la ñu ko digalee kon ci transporteurs yi ñu ngi jiital suñu mbokkum taalibe bi moo xam ne yàgg na cee jëf loolu muy sëñ Abdou Lahad Ndiaye ca nekk ca wàllu Ndakaaru ak sa Alaaji Mbay Touré mi nga xam ne mi ngi fii ci liggéey lu mu am lu ne ñu gis ci loxo mu nekk ci di ci wooy sëriñ Ousmane Touré ñu ngi ci wooy sëriñ Xabbaan Aan mi nga xam ne ñoo bokk génn kër gi di ci wooy sëñ Alaaji Baara Diop marché Ocass ak kuñ naa sëñ Njàng Sarr mooy mi ngi ci gaar bu ndaw ñu ngi ko ci woo bu baax Cheikh Diang doomi Massamba Diang ñoom ñu ngi koy woo ci liggéey bi Ousseynou Wade it ñu ngi ko ciy woo di ko sax tàllal suñu loxo ci wàllu oto yi na mu ko daan defee di ci wooy sëñ Omar Badiane nga xam ne moom it am na ci pastaf lool at mu ne ay otoom yëpp da koy jël ñu indi xel kom ñu ngi ko ciy woo ñu ngi ci wooy Serif Lo mi nga xam ne ni mi ngi féeti ci wàllu oto yu mag yi moom it ñu ngi ko ci tàllal suñu loxo ci di ko ci ñaan ndimbal Serif Ndiaye ñu ngi ci tàllal suñu loxo it ñi nga xam ne ñoo jiite benn Touba yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo di sàkku ñu jàppale ñu ci liggéey bi kem seen kem kàttan liggéey bi nag mi ngi doon àllarba la 25 incha allah ci lañ ko fas yéene defee ñu ngi ñaan képp koo xam ne dóol nga ci sa dara suñ borom fulal la ko ca boole la ak Serigne Saliou mu denc la ko ba ëllëg mu jox la sa fay ñu ngi sant ñëpp tey gërëm ñëpp tey woo ñëpp nag ci gaalug Serigne Saliou nga xam ni lu ci waay def ñu baaleel la ko ñu ngi ciy woo ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf jëf ba déwén. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñaanal Serigne Saliou yal na yàlla dolli ay ngërëmam yal na yàlla dolli yërmandeem yal na yàlla dolli man-manam ci liggéey bi nga xam ne doon na ko liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bi mu fi nekkee ak bi mu fi jógee di sant nag mboolem dongee tërbiye yëpp di ko jiital ci suñu jëwriñ ñi nga xam ne ñoo nekk suñuy ginnaaw féeti ñu wet gu nekk ñoo ngi leen sant bu baax a baax di wax ne fu yàlla dogal na ñu yegg fa ci liggéey ak bëgg sëñ bi day mel ne ñoom lañu sëñ bi boole ba ñu yegg foofu ginnaaw nag bi maa ngi wootee ci turu waa Njaaréem ci suñu jëwriñ Serigne Cheikh Diène ak Serigne Baye Jaxate ñoo ma jox kàddu ngir ma woote maa ngi woo nag mbooleem région de Njaaréem ak mbooleem dëkk yi nga xam ne ñoo war Njaaréem di leen woo ci liggéey bi ñu ngi leen di woo nag liggéey bu baat di toole Xelkom la loolu nag bu ñu ko déggee ku ne xam ne ne mooy bàcc ak jëri ak roñ gerte ngooñ loolu ku ne xam ne rodd am na ci solo ku ne xam ne saako am na ci solo ku ne xam ne defukaayu ndox am na ci solo ku ne xam ne jumtukaay lépp lu koy jagal rek loolu am na ci solo kon ñoo ngi ciy tàllal loxo ci ñëpp di woo nag mbooleem région yi nga xam ne ñoo ànd ak Njaaréem ñuy wax région de Thiès ñoo ngi woo sëñ Pape Diop ñoo ngi koy woo bu baax a baax ak mboolem ñi muy àndal di woo waa Mbour Serigne Baye Diop ak Serigne Bara Diakhate ñu ngi leen ci woo bu baax ak mboolem yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ak mboolem soppee Serigne Saliou yi Kaolack ñu ngi koy woo Alxaaji Sini Tall ñoo ngi koy woo bu baax ak mboolem soppee Serigne Saliou yi Casamance ñu ngi koy woo Mame Ngor Diop ak mboolem soppee Serigne Saliou dafa nekk doom bi ñoo ngi koy woo Serigne Aliou Cissé ak Serigne Abdou Seye ak mboolem soppee Serigne Saliou dafa nekk Linguère ñu ngi koy woo Serigne Maam Serigne Cissé ak mboolem soppee Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo fa nekk Kokki ñoo ngi koy woo Serigne Mourou Anta Bousso ak mboolem soppee Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo fa nekk Pire ñoo ngi koy woo Serigne Abdou Gora Mbaye ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër Pire ak mboolem soppee Serigne Saliou yi nga xam ne ñoo fa nekk Touba Toul ak li ko wër ñoo ngi koy woo Serigne Mbacke Diouf ak soxna Ndeye Fatou Diouf ñu ngi leen fay woo bu baax a baax ak mboolem dëkk yi nga xam ne ñoo wër tund Bawol yëpp Ngaabu ñoo ngi koy woo Serigne Modou Bousso Ñing ak mboolem soppee Serigne Saliou yi nga xam ne ak ñi ngi koy àndal ñëpp ñoo ngi leen ciy woo Daaru Sakori ñoo ngi koy woo Serigne Khadim Seck Nourou Daarini ak Serigne Modou Dieng mi nga xam ne suñu Serigne la ñoo ngi koy woo bu baax a baax di wax ne ak mboolem soppee Serigne Saliou yi ñoo ngi leen ciy woo di leen tàllal loxo bu baax a baax di wax ne liggéey bi la 25 la kon nag na ko ñëpp waajal te képp koo xam ne waaw Touba Xelkom dañ koy defee ak Daaru Sakori kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu rahmatullahi wa barakaatuhu ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ñaanal suñu jàmbaar jo Serigne Saliou suñu bam dali koy leer tax ci barkeem di ñaanal tam jàmbaaram ji mu fi bàyyi Serigne Cheikh ak rakkam suñu bam yàggal fi loolu su seen i cër su ngeen gisee jotaay bii nag li ko waral mooy jotaay bi mu daan doon mu jotaan ndigal loo xam mi ngi bàyyi ko Serigne Cheikh mu Serigne Salih wàcc si doo ngay tërbiyo Serigne Salih yi nga xam ni moo leen yar ak soppee Serigne Salih yi muy ndigal loo xam mi ngi jëm ci bàcc tooli Xelkom yi ak Lagan muy mbadd li ma ñun nag ñu ngi yëkkat suñu kàddu ci turu waa Touba ak suñu jëwriñ Serigne Souhaïbou Ridwane Ndoye mi nga xam ni moo woon a teew fi jox ñu ndigal ñu di ko yëkkati kàddoom ñu ngi woo mbooleem fu jullit nekk rawat na dong tërbiyo Serigne Salih ci liggéey bi nga xam ne si moom lañ jot ndigal war koo liggéey jëm ca tooli Xelkom daaree Daaru Salaam ak daaree Lagan ñu féetale ko waa Touba noo ngi ciy woo Serigne Souhaïbou Sarr ak Serigne Alhaaji Bousso ak Serigne Lamine Kane ak Serigne Badafal
ak magi jëwriñ yi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba ànd ak seen jëwriñu daara yi nga xamante si nii ñoo leen nekkal ci kanamu mbooloo mi ñu ngi leen ci woo di woo tamit sëñ Mañaaw Jong ci Réfane ak mbooleem koo xam ne daa nga ànd ak ñun liggéey bi ak noo daan ànd ak ñun rek ñu ngi la ciy woo sa di la ci xaar di wax ni liggéey bi nag bàcc la ak jëri la koy def nag jumtukaay yi nga xam ne mënut a ñàkk ñi ngi wax képp koo xam yaa ngi ñëw na nga ko indaale sa nga fas yéene ànd kook sell départ yi nag fii ci Touba mi ngi amee kër Serigne Saleh ak kër Serigne Cheikh ca kër Serigne Cheikh fa lañ koy defee kon noo ngi ciy woo ñëpp di ci xaar ñëpp di wax ni yàlla na ci duggee bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilahi rabbil alamin day ci ngërëmal Serigne Touba wasalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit mbokki taalib yi ñoo ngi leen nuyu te di leen siyaar te di leen jox seen wàccuwaay wi leen yàlla jox te jiital ci siyaar bi ak ñaani suñu sang ba suñu sëriñ ba ak Cheikh Saliou Mbacké suñu borom dolli koy xewal dolli koy ngëneel ba bar sax ko Muhammadiya mboolem njabootu sëriñ Tuubaa gépp ñoo ngi siyaar baax sëriñ Muntaxa Basiir di ko ñaanal mu yàgg fi te wér lool mboolem li mu naan liggéeyal sëriñ Tuubaa mu yeggale ko tañ ànd ko moom di ñaanal sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké moo ko rakkam yëpp ñu yàgg fi te wér lool lépp luñ naal ak liggéey seen wayjur wa ñu yeggale ko tañ ànd ko ñoom di ñaanal suñu magi dong yi nekk suñu ginnaaw te di leen ñaanal baax a baax ñu yàgg fi te wér ndax luñ xam wala lu ñu mën ñooma yal na yàlla yàggal leen suñu kanam barkeb sëñ Saliou ñoo ngi sant bu baax ci ndigalu sëriñ Abdou Ndiaye bi Dakar ñi nga xam moom lañu féetale Ndakaaru ak li ko wër moo ngi soññ ñoom daan soññ ñuy daan ànd bokk ànd liggéey bi ñu nekk Ndar ak ñu nekk Louga ñu nekk Mboro ba Xombal ba Bambey moo ngi leen di woo nam leen daan woowee ñu fa waaj fas yéene waaj nañ daan waajee fas yéene jublu ci liggéey bi waajtaayu liggéey bi nag xam nañ ko xamee ñun ñëpp rek muy li koy def muy bool fourchette râteau ak saako ak oto yi nga xamante ni mënuñ caa ñàkk te képp koo ko am te bëgg a liggéeyal sëriñ bi ñoo ngi la ci tàllal loxo képp koo xamante ni bëgg ngaa tàbbi ci liggéey bi noo ko ci war a tàbbee ci numéro bi nga xam ne fu ñu koy jaaree 143 77 143 21 21 bu dee transport bi ki nga xamante ni moo ko yow mu am Cheikh Samb 77 261 21 48 ñoo ngi waaw baax sëriñ Mouhamed Ndoye mi nga xamante ni moo féete fii ci Touba Jannatul Mahwa moom fi lay déparé kon ñoo ngi sant mbooloom moo xamante ni ñoom la ñuy ànd liggéey bi ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te di leen soññiwaat baax xam ni Daaru Xudóos la ñuy dal ak Daaru Muxin ñu bàyyi ko xel ñëpp le 25 novembre bii ñu nekk kenn ku nekk waaj na nga daan waajee ñu fas yéene dem ci bismillaahi rahmaani rahiim ñibbisiwaat ci alhamdulillahi rabbil aalamiin ñoo ngi sant jóori ñu baax tey gërëm ñëpp tey jégalu ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi woote baa ngoog di woote Xelkom àllarba la 25 incha allah mooy départ yi ci barab yëpp ñu fàttali ko ñëpp incha allah kaar yi dana doy sëkk fu waay jógee bu dikkee fa mu daan duggee incha allah taala dana la yóbbu Xelkom ci jàmm ak salaam waaye ñu bàyyi xel ne Serigne Cheikh naa bi wax léegi mi ngi fàtte jàmbaar joo xamante ni xel may ko fëtt rek muy Serigne Mbacké jongu Serigne Mbacké jongu Dakar moom itam nekk cité Jili Mbay ñu ngi koy woo ci liggéey bi bu baax a baax a baax Serigne Cheikh Dieng nañ ko koy woo numéro yi nga xam ne manes na cee jokkoo bokk na ci Serigne Moustapha Gueye mi nga xam ne wàllu transport bi ak gasoil bi manes na lay woo ci 77 640 42 32 77 640 42 32 wala nga woote ci numéro 77 640 24 73 77 640 24 73 bi dee ñi nga xam ne ñoo féete njaareem ñu bëgg leen jot téléphone mën ngeen jot ci numéro bii 77 514 35 05 77 514 35 05 bu dee ñi nga xamante ni ñooy bàyyi ko fii ci Touba jëm Lagan ak itam ànd ak Serigne Soy bu Saliou Ndoye ma des na leen jot ci numéro bi 77 623 63 36 77 623 63 36 bu dee Dakar Serigne Abdou Ndiaye ma des na leen jot ci numéro bi 77 143 21 21 77 143 21 21 mbokk yi liggéey baa ngi noonu daara yi nga xamante ni ci lañ jëm bu dee ci penku ba juróom la ak benn bi nga xamante ni moo nekk Lagan Daarul Xudóos Daarul Muin Daaru Sakkoor Touba Xelkom Daaru Xudóos ñu bàyyi xel itam ak Daaru Salaam waaye daara ji nga xamante ni moo beru te nekk ci yoonu Saloum ba mooy daara Lagan na ko ñëpp bàyyi xel bu ndikkee nag nañ daan def rek la ñuy def buñ lee liggéey bi ba noppi insha allah taala danañ dem songu fee nga xamante ne mooy Daaru Sakkoor fekk fa nga xamante ne mooy Serigne Khadim insha allah taala Serigne Khadim Seck danañ ko fekk moom itam ànd ak ñoom liggéey bi mottali liggéey bi nañ ko daan defee yàlla ñu ci yàlla defal ndimbal ak sutura ak tawféex Serigne bi ci boppam nag mi ngi fàttali ñëpp wax nañu ko daaw waxaat ñu ko ren mbooleem kuy woote ak foo mën a wootee ci liggéey bii rikk waay nañu moytu borom dara ji ñi nga xam ne leen tudd leen ci woo ak ñi nga xam ne ñooy politiciens yi moo ko waxal boppam te bëgg nañu moytu ko ndax sëriñ bi defal nañu lépp te buñ góorgóorloo nekk benn luñ bëgg danañ ko man luñ soog danañ ko daan ñi ngi ñaan sëriñ bi képp kuy ñëw nañu daal radu fourchette
parla bool paan palaat bidon ndox yi nga xam ne moo lay dimbali ci tool yi ak basañ ak bépp jumtukaay boo xam ne moo ñuy dimbali ci tool yi yàlla ñaa defal ngelaw buñ ci àggee ba liggéey bi mën a gaaw coleet ñu am ci ngërëmal sëriñ bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu muhammadun min al ilahi bir rasul yatlubu yéen a ngi ànd ak Khelcom matin di télé bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg taxaw temm ngir di la yeggee xibaar yu wér te wóor Khelcom matin def leen ko seen moomeelu bopp bu leen fàtte abonné ci chaîne bi def ko seen yitte bés cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru